mbaa yéena nga ca ginnaaw bu mu jëlee dogal dàq élection présidentielle yi moom njiitu réew mi Macky Sall bés bi le jour nee na ku dem daal jàmm lay ràcc lii yëglekaay groupe immédiat bi ne moom président Macky Sall kay yóbbu ne buntam ngir lal waxtaan gu rëy ngir jàmm ak dal am ci Sénégal waaye waxtaan googee mu bëgg sumb ci Sénégal coalition Diomaye président 2024 daal du ca dem déedéet ndaxte Guy Marius Sagna ma nekkoon démb ganu Aïssata Ndiaye ci fal ci jury du dimanche nee na duñu dem ci dialogue bi te duñu fa yónnee te fii ak ñetti fan ci weeru avril gi bu dee njiitu réew mi Macky Sall jógewal ci boobu réew mi danañu dem ci palais ba jëlee ko fa laa lay wax nii ba noppi samp beneen gouvernement parallèle ay waay problème yaa ngi démarré de moom député yi askan wi daal ci bés bi le jour yamu ca ndaxte nee na moom président Macky Sall moom nag bëgg na gisee Ousmane Sonko ngir dàq élection présidentielle yi lée waaye loolu nag sama baat ci kaw ndax Ousmane Sonko daal nee na àndu ci moom Guy Marius Sagna yamu ca ndaxte nee na ñetti bakkan yu root ci Sénégal ginnaaw manifestation yi amul ci réew mi diggante aljuma jàpp samedi lu may naxar lool laa lay wax nii yëgle kaay groupe immédiat bi ne ginnaaw manifestation yi ci Sénégal ba ñetti bakkan root ci muy waa SAES waa UGB ak waa Bambey ñoom ñëpp dem ci grève laa lay wax nii ngir fësal seen mer lool ci réew mi turbine yéene kaay ne ñeneen ñetti bakkan ñoo rot ci réew mi laa lay wax ni te ñoom ñëpp bala fete lañ leen fëgg ñu dee ay waay li tamit ba jàmm la yëgle kaay groupe des médias bi ne Alpha Yoro Tunkara ma nga daanoo ci toolu xare ba ca université Gaston Berger bu Ndar Géej Modou Gueye bala fete lañ ko fëgg mu dee ci Colobane Landing Diédhiou bala fete lañ ko fëgg mu dee ci Ziguinchor lii yëgle kaay gi jox kàddu gi frère Modou Gueye mu ne police bi fëgg rakam ci bala fetal mu dee xamee ne ko te du yàgg dara dinañ jël ab plainte lal ko ci kawam libération na bakkan yi root kay ci manifestation ci Sénégal ba tey daal amul tànk ginnaaw ndax ni ki àjjuma jàpp samedi ñetti bakkan ñoo root ginnaaw manifestation yi amul ci Sénégal ginnaaw dàkkub élection présidentielle yi lée te lu ji njàk daal ma koy njàk ambassade États-Unis ci Sénégal ne bëgg-bëggam dëgg mooy ñu sàmmanteeg électoral bi te nag ci loolu daal lay xaal président Macky Sall yëgle kaay bi ne waa Walfadjri ginnaaw juróom-ñetti fan yu dagge seen signal bi jébalaat nañ leen seen licence ba programme bi dooraat na ci Walfadjri waaye loolu mooy dëgg waaye ginnaaw Fatou Yoro Tunkara ci université Gaston Berger bu Ndar Géej jëwri gu ñu denk wàllu biir réew mi kaaraange yi maître Sidiki Kaba ma ngay seetal wi ci way takk deru kaaraange yi ndaxte nee na seen loxo takkewul mukk ci Fatou Yoro Tunkara mi sursoine bilan bi ci dàqub élection présidentielle yi nag mu ngay bëgg a diis ci réewum Sénégal ginnaaw ñetti bakkan yu rot ci réew mi ginnaaw ñaxtu geeg fi bu askan wi ngir fësal seen ñàkk ànd ci dogal bi yéegle kaay bi ne Landing Diédhiou 16 ans la amee te élève la woon ci lycée bu Djignabo ginnaaw buñ ko fëggee balu fetal bu nekk deret gu bëri moo tuuru la leex nii ci toolu xare bi ay waxtu yu néew laataa ñu koy yóbbu ci hôpital bi la ñàkk bakkanam Alpha Yoro Tunkara moom balu fetal lañ ko dóor ci université bu Ndar Géej mu dee ci anam yu doy waar ba noppi leen dem kurus laa lay wax Modou Gueye tamit balu fetal lañ ko fëgg mu dee ca Colobane yëgle kaay bi ne ginnaaw lii lépp waa PUR bu Aliou Mamadou Dia ne seen bëgg-bëgg dëgg ñoo ñu ubbi enquête woo xam ne dina tax ñu xam dëgg ña ñoo def jëf ju ñaaw ji ba noppi yoon def liggéey ba mu jeex tàkk seen kaw mooy actu ne ginnaaw manifestation yi amul ci Sénégal diggante aljuma jàpp samedi gii fu l'opposition bi nekkoon daal moonu jaaxal ndaxte li kaay bi nee na ginnaaw manifestation yi nag lu muy réy ak coow lu muy bëri amul benn leader politique bu opposition bu Sénégal boo xam ne teg nañu lay gët Bougane Gueye Dany ci point actu ne anemu opposition bu Sénégal ñu ngi ci biir opposition bu Sénégal yëgle kaay bi ne Souleymane Jules Diop daal waxoon na ko ndaxte nee na opposition bi ne seen bopp dañuy mat di ëf vox bi ne ginnaaw kaw gi réew mi sóobu ci dàqub élection yi nga xam ne président Macky Sall def na ko loolu nag moo sóobu réew mi ci lëndëm kurus laa lay wax kaddu président Macky Sall nag ñëw yokk ci xar mi kawar ndaxte nee na bu dee ñoom géopolitique bi nag mënuñoo déggoo seen biir yeneen force yu gën a organiser nag dinañu nangu nguur gi te bu boobaa kenn du ci mucc Moustapha Guirassy bu coalition Diomaye président 2024 ni ñoom wuyu jiwuñu mukk woote njiitu réew mi ndax dialogue bi du jotee seen tànk laata mu ñuy xamal dëgg la ñuy xaar ci président Macky Sall mi mooy mu tegaat ci réew mi état de droit yëgle kaay ba ne ginnaaw ñett bakkan yu rot ci réew mi ginnaaw manifestation jib ci Sénégal diggante aljuma jàpp samedi waa F24 waa RADDHO Afrikajom Center coalition Diomaye président ak waa PUR ñoom ñëpp naqaru dëgg la lay wax ni fitna gi jax-jaxe ci réew mi ak taxawaayu way takk deru kaaraange yi yëgle kaay bi ne président CEDEAO nekk jiite réew Nigéria ñu ngi koy xaar ni ki tey ji ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ginnaaw tolluwaay réew mi jamono ji Le Quotidien njiitu réew mi Macky Sall ci amnistie nag crime yi amoon diggante 2021 jàpp 2023 la jëm te projet de loi bi nag ni ki àllarba gi dina tegu ci table conseil des ministres gi li nag nekk acte wu njëkk gu mu samp moom njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw dialogue gi mu woote daal ci Sénégal laas ne ci bàyyi Ousmane Sonko gi naataangoom yu tëjoon ci kaso bi daal lu nu jëm l'info ne mbir yaa ngi gën a serré gën a tar ci kaw njiitu réew Macky Sall ak juróom-ñaari kilifa yi nekk ci conseil constitutionnel ginnaaw génn juróomi agrégé en droit yi nga xam ne ñoo ngay sàkku dëgg laa lay wax ni conseil constitutionnel gàntal bëgg-bëgg njiitu réew Macky Sall bi ci dàkkub élection présidentielle yi ndax ñoom ñëpp ñu ngi leeral kon seen gàddu fan lañ ko teg ngir conseil constitutionnel gàntal bëgg-bëgg njiitu réew Macky Sall bi enquête ne waxtaan gu tëx daal moom waxtu wi ci Sénégal ndax bu dee ñi ñoo ngay manifester ñi des ñoo ngay woote dialogue ci réewum Sénégal dialogue bu ñuy woote ci réew mi Serigne Mboup ci l'Observateur nee na lépp ay piège la ndax moom njiitu réew Macky Sall ay dëgg sërëx dëgg la leen laa lay wax nii ginnaaw dialogue bi mu woote ci Sénégal jamono jooju Malal Diallo picc ma ngay sàkku dëgg ci géopolitique bu Sénégal ci mboolem force vive ak l'opposition bu Sénégal ñoom ñëpp wuy ji woote njiitu réew mi Macky Sall
Sall ngir élection boo xam ne ñëpp nañ ci bokk ba noppi te day yaxanaay li lee tax moom Malal Diallo picc muy sàkku ci ñëpp wuyu woote président Macky Sall bi les écoutes xalifa général des Layènes fatwa dëgg la def jëmale ci géopolitique bu Sénégal ci téeméer ak ñeent fukk ak ñeenteelu appel bu Seydina Limaamu Laay la prox ndollu moom góor gu tedd ga ca Yoof di sàkku dëgg laa lay wax ni jàmm ci Sénégal ndaxte nee na kenn warul jot ci nguur wala boog joxe nguur di jaar ci ay néew moom kilifa gi nag tolliti bëgg-bëggam dëgg mooy daal faw gaay yi samp dialogue gu rëy ci Sénégal ngir jàmm daal ak dal am ci réewum Sénégal l'informateur ne moom xalif bi kay nee na ñiy woote combat ci réew mi kon bu ñu leen déglu sàkkul defam dëgg nag moo ñu samp dialogue ndaxte nee na amul benn nguur boo xam ne jar na bakkan di ci rot jamono jooju alerte quotidien nee na Habib Niang nag ma ngay gën a yaatal bankaasam ca Thiès kaay ba dëkk ñaari gaar jaaree ko ci autonomisation des femmes waaye tamit fësal dëgg jàppaleem jëm ci président Macky Sall ak Amadou Ba ginnaaw dàkkub élection yi lée ci 25 février 2024 gi moom Habib Niang nag nee na mouvement yi seen bopp nag ñooy fal candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi ci élection présidentielle yi lée ñu dëgmal ci Sénégal bés wi le jour ak Soleil ne Côte d'Ivoire nag mi organisé CAN bi moo jël CAN bi démb ci kaw Nigéria ñaari bal ci benn ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb yëgle kaay bi ne vite fait nag démb moo dóor Cheikh Bari mu daanu te li nag mooy ñeenteelu kawam ci lambi Sénégal gi ak juróom ñaari victoire yoo xam ne amee na ko ci lambi Sénégal bés wi le jour ne musiba dëgg nag moom ci Cap Skirring ndax benn xale bu jigéen bu ñu naan Binta Fall la faram jàpp dóor ko ba mu dee mais da ngay seet loolu rek